Tim Boss Media nga xamante ne image yi bu rafetee rek moom la. Tim Boss Media nga xamante ne image yi bu rafetee rek moom la. Tim Boss Media nga xamante ne image yi bu rafetee rek moom la. Tim Boss Media nga xamante ne image yi bu rafetee rek moom la. jooy ba xol bi dagg Momy Seck magi Wally Seck mi yaayam jooy ba xol bi dagg gis nga ñooñu ñëpp seen dee gi yàlla nag mooy reye waaye seen dee yow Mame Matar Gueye am nga ci responsabilité gis nga yàlla mooy reye ku sa heure dee nga jot waaye gis nga deewu Thione Seck deewu Diaga deewu Momy yow am nga ci responsabilité yow Mame Matar Gueye parce que yaa téye seen benn bi nga xam ne moom la ñu bëgg. moom fàtte naa moom it si président wax nga dëgg may kay moo tax mu ngi may ay cadeau rek xanaa li mooy la karma xanaa sëñ bi kii yaa ko ñaanal xanaa sa àq bee ko dal bu dee sa àq nii lay dalal yàlla sa àq bi mu ñëw si man nag ñaanaloon ko de man fàtte naa moom it président la di moo la dugaloon kaso jàng yeegi doog a neex nag saraf ndey lii man kay maa ngi doog a comprendre Ahmed Cissé ngi may ay cadeau rek ma ne qu'est-ce qu'il y a man fàtte naa ndek yaa ëpp ñëpp problème Sénégal yow Mame Matar Gueye moo la dugaloon ci kaso bi yow moom yàlla attina la ak Mame Matar Gueye xëy na mu des man ale doxalal sëñ bi dama ne Mali Fanta Ndiaye Mali jala naa bu leer na ku doon yor benn alal bu ne gàng nga dem ba jamono dox alal boobu gisatoo loolu rek mën na la yóbbu sa xel bi ku doon gis sa papa nekkoon nit ku fort ci biir Sénégal nga jékki-jékki mu génn ginnaaw boobu yaa ngi kaso mu dee sa ginnaaw maanaam après dañ ko génnee mu dem rek après dugalaat ko kaso bi loolu ça travaille dans la tête jigéen la donc yërëm leen ko yéen seen bopp bu ngeen ko xëccee di ko teg ci nii naan Ndella Madior Diouf li mu wax waru ko wax ngeen xam ne elle n'est pas bien dans sa tête bu ngeen continuer di ko def noonu loolu mën na ko yokk ay trouble ak néew prozone ba seen kanam yi xam law bay baal leen ma dama leen bëgg samay xarit ngeen moo tax ma leen di jël comme référence yéen law bay yéen laa bëgg Mame Matar Gueye nga lëjal Wally Seck lëjal xale bi 8 keroog ba ma génnee ba dal sa kaw ca la Wally Seck am courage mooy ba Wally Seck solee yére bu bula bi génn toog ne leen sonn naa lëjal ngeen ma dama sonn mbokkam ya soog a jóg maa ubbi woon géew ba ca laa taxaw ne la yow Wally Seck mii nga topp lëjal ko 8 yow Mame Matar Gueye Wally Seck mii nga tëjal sonal ko 8 yow Mame Matar Gueye Wally Seck mii nga toppee mbooro sa doom ju jigéen ji ci ngëz yaa ngi ko indi fii dénk ko Baba Aydara fii ci New York te Baba Aydara fii mu ko dugal ci école bii muy jàngee école boobu ku ne xam na ni diggante New Jersey fa la lesbiennes yu mag yëpp di génnee ma ne la lesbiennes yu mag yi ci école bii la ñuy génnee muy Fatou Bintou Gueye ma génn photo Fatou Bintou Gueye mu taxaw mel ni bëy bu ñuy waaj a jongal capable ñeme nga génn ne kooku du sa doom ma wax ay wax yu leer naññ ba sa famille bi nga xam ne ñoo bokk ak yow woo ma ne ma mbaaya foo jëlee photo Fatou Bintou bi rus ñu baal ñu nangama nangam waa kër Alaaji Basiru Jaañ Sëriñ Dakar wooma waa kër du Jóob Muse wooma waa kër Marème Jóob Maxtaar wooma waa kër Faatumata Ndooy Mariane Ndooy Banday Ngoone Salu wooma numbe si sa kateeg mbéyeng si sa kate wooma lébu yëpp wooma nga juddoo fu baax ma daal di siif wax la lu mel ni talaatay ndeer nga génn mel ni fromage boobu ñu takkal béjjëni ci lavaskir yi nga taxaw kaalawu yeewu fajar fàttee sol sa mbaxane bi puudar woo ndax da nga daan jël puudaru mag yooyu mooy puudar boobu mag yi daan puudaroo puudar boobu nekk ci pot bu chocolat bi yéen a ngi fàttaliku yéen ñi am maam seen maam yi bu ñu waree dem xew puudar boobu nga xam ne da nga koy jël rek piis ko mu këppu kilo ci sa loxo yi nga jaxase rek daal di ne nii bërëb diw ci sa kanam gi dem mooy meeri poudre bu xonq bi te mel ni okoro
Mame Matar Gueye nga fàttee jël sa poudre bi génn allo procureur baaxum procureur baaxum Sambata Njaay Xuja Jóob Aram Paate Samba Jóob sama doom danga koo kidnappé sama doom dañ koo sàcc sama doom sa doom génn ne la allo papa j'étais pas été sàcc on m'a pas volé j'étais chez les góor sa doom ne la maa demoon ca góor ña di suus maa demoon ca góor ña di volé maa demoon ca góor ña bàyyi fa sama bopp maa demoon ca góor ña ñu séq ma di defanteeg man teraanga nga génnati Mame Matar Gueye weddeeti loolu ba réew mi yëngu taxul nga bàyyi bërki démb nag ba ñuy jàpp góor jigéen yi nga génn ne yor nga liste bi ñu dénk la ay garde corps yu la garde Ousmane Sonko taxaw ne nañ la bàyyi parce que Sonko xam na ni yow buzz moo la sonal xam nañ ni yoroo dara xam nañ ni ma riirandoo nga xam nañ ni dangaa bëgg lu ñëw nga takk ci te rawatina yow kaawu góor jigéen ak lesbienne ak ay xale yu jigéen yu simmeeku yow loolu dalay daane pervers nga daal di taxaw nag Sonko ne kenn du jël contribution Sénégal bi di la ci fayal ñu lay garder ndax yow kenn soxlawu la ndax yow tabaar fakal la kenn fréquenté wu la yow Pawlish Mbaye lay fréquenté ak ñoom 10 000 problème ak xeet yooyu te ñooñu taluñu la donc bala Sonko dàqee nga jël en boobu téye ko ñu jàpp Njaga Sekk nag nga ne tey ponkal mu mag mi dina daanu di jaxase xelu sénégalais yi naan ponkal mu mag mi su ko defee ñu naan Sonko bu Tabaski passé ponkal mu mag mee daanu ndakate ponkal mu mag mi doon daanu nag sa doom la nag Faat Bintou Gueye ci nga sa daanu nag Gueye Ndioro sa doom jaa daanu ñu impliqué ko 999 implication association malfaiteur association lesbienne association yamba association pëndëx bu weex bi association ngorowante association nobanteeg ay ñak yoo xam ne bokk leen xeet loolu crime la biir Sénégal association topp ay tëdd ak juróom-ñeenti góor loolu crime la biir Sénégal te soo doom ji juróom-ñeenti góor lañ ko toppee association def ay photo porno ay taatu neen crime la Sénégal te sa doom ji jàpp nañ ko association taamu ñan ngay defandoo lesbienne crime la te sa doom ji ci lañ ko jàppee yow nag li la dal tabarfakalla macha allah du lu sedd Gueye Ndioro léegi nag li ma lay ñaan mooy bu fi génn mukk naan Ousmane Sonko complot sa doom ji xam naa la ñeme nga am nga fit capable nga mën nga njambaan kaa fi mu ne nii yaa ngi ci live bi di tapoter ak sa faux compte bu fi génn mukk naan Ousmane Sonko la moo dugal sama doom ji di jiin procureur di ko naan ko dañ laa fayaki procureur baaxum ak procureur ndooy léegi génn rek nga nangu ni yaayu ñoom Pape Cheikh Diallo nangoo yaayu ñoom Djibi Dramé nangu ko yaayu ñoom Njaga Sekk nangu ko Wally Seck mi nga daan tuumal mu yar ay jabar yor ay doom yor njabootam Mia Guissé keneen ak keseen ñooñu ñëpp seen yaay yi nangu ko boo jógee toog ci sa wet ak xeesal bu xam gi kanam gu lu net gi Abdou Kurum xaram xaaxa xaw ma toog ci sa ginnaaw mel ni unku ngeen toog di tuumaal doomi gor ñi seen yaay yi di ko nangu ak seen papa yi nangul ko noonu bul taxaw mukk naan dañ la tuumaal bul taxaw mukk naan dañoo def sa doom nangam parce que xam naa sa doom ci capable Fatou Bintou Gueye elle est tellement dangereuse saa boo génnee weddil ko lii ko dal bu génnee moom posam lay def ne la papa tu es en train de ma weddil mais tout ce qu'on m'a accusé c'est moi qui a fait tuumaal la toroxal la ba nga mel ni mbootu mintu ñag ma ca gaay waaye yow nag gàcce gi sang ñay sëlëmu la ndokk nag tey at mee dellu si fii ba lii amaat tey sa doom ji tey ci lañu jàpp ci lii nag mooy li may wax chaque jour gis nga kuy jur ku ne kuy jur te pare goo jur del maandu ci doomu jàmbur yi del maandu ci viwu jàmbur yi parce que yow yaa ngi topp nit di ko xas góor jigéen la lesbienne te fekk yow sa doom góor jigéen la te doo ko xam sa doom mën naa xëy nekk lesbienne te doo ko xam nañ waxante dëgg tey Mame Matar Gueye lii am tey misaal bu yàlla wane la yow da ngay toog di xaste fekk jàmbur naan ko góor jigéen bi lesbienne bi te teewul yow yaa ngi am doomu góor jigéen wala nga am doomu lesbienne te xamoo ko nga xëy nag ñu jàppal la sa doom ji nga xaru parce que tey nag waa mbot waa ngëyeen waa njóobeen waa jaañeen
waa kër Marème Diop Makhtar dem leen buntu kër Maam Makhtar Gueye ngeen toog parce que anytime mën naa boole xeraw ak amoñaag naan ko nag xaru mën naa boole amoñaag ak xeraw naan ko sombi xaru def ci mbaxalu pont naan ko daanu parce que gii gàcce gu réy gu ko nar a dal ci diggu réew mi Maam Makhtar Gueye du ko antan nga yéen jóg leen balaa paa bii xaru nag ci màgget waaye paa bu xaru bii ak kanamam gu xam gii xaru gi teel na jóg leen di jënti ko waa kay sàll ngaari ma pause nga duggaat ci beneen ma ñëw ma defar tii taanaan ko xaaral ma defar sama tii bi def sama mburu chocolat bu oyof ana mat leen yaa keek ya d'accord ma jël ci mburu mi sandis ko léegi defar mburu chocolat cey sëñ chocolat Pape bu nooy gars yi ñu tapote live bi nee naa leen tey live bi dina gudd te neex incha allah yow tamit maa ngi nii Dubaay am naa jot waaw maa ngi Dubaay waaw allez donc yéen ñiy doog a ñëw nee naa leen ngeen bàyyi di tàgg di raté kër gi fii ñun bu nu commencé rek attends sëñ Pape mu tëj micro bi ñun bu nu commencé da ngeen war a daw si ñëw toog gars yi gis naa partagé nañu 1000 et quelques partages mais da ngeen di nelaw da ngeen di nekk fële di seetaan ay jeux kii kenn xamul après ngeen ñëw fi naan rek ak lu xew mooy doomu Maam Makhtar Gueye bu jigéen la gendarmerie brigade de recherche bu conk non pas conk ngeen jégal ma Faidherbe ba conk moo nekk côté Sandaga Faidherbe ba moo nekk foofu ca côté salle de vente merci gendarmerie bu brigade de recherche de Faidherbe ba ñoo teg loxo ñeent nit ñaari ñag ak doomu Maam Makhtar Gueye bu jigéen bu am 25 ans ak faram luñ leen jàppee mooy dorog doomu Maam Makhtar Gueye bi da nga fekk ci moom dorog bu bari parce que dañoo dégg ne day yëngut ci yooyu benn gendarme def civil mel ni client commandé mu jox ko adresse mu ñëw ba foofu ñu ne ko niip ñu ne ko dorog bi foo ko jële mu cëppeel benn ñag bi ñu continuer ñu cëppeel beneen xale bu góor ndeke mooy faru xale bu jigéen bi mais kooku moom dafa ne moom nekkul jaaykat moom day koy jëfandikoo kese mais xam nañ ne c'est pas vrai jaaykat la deetawaay ñu jàppaat beneen ñag ba ñuy ñeent léegi ñu ngi xool ñooñu kan moo leen jox li yépp keneen kooku daw na ñu ngi koy wër mais jàpp nañu ñeent nit pour le moment léegi ba ñu jàppee ñooñu ci mbirub dorog di doomu Maam Makhtar Gueye bi ku jigéen am 25 ans gendarme yi xam nga dañuy nekk di xool seeni téléphone yi ba nu xoolee téléphone doomu Maam Makhtar Gueye dañ see gis ay vidéo porno mais vidéo porno yi la plupart dañuy gis góor ak jigéen di sekk mais jigéen ak jigéen lañu gis ci téléphone am ba ñu gisee jigéen ak jigéen ci téléphone am ay vidéo porno ñu gis ay message yoo xam ne doomu Maam Makhtar Gueye mu ngi koy envoyé nit message ne ko wutal ma jigéen boo xam ne taay fiin la man taay fiin may daaneel léegi gendarme yi jàpp nañ ko dorog weddiwul xam na ni côté boobu daanu na léegi gendarme yi ne ko sa vidéo yi ñu fekk sa téléphone di ay porno ay lesbienne ay jigéen ak jigéen di laalante ñu gis ay message yi ngay wax ni wutal ma xale bu jigéen mais taay fiin laa bëgg lii lu mu moom côté boobu li mu wax mooy vidéo lesbienne yi daf ko gis rek ci internet mu téléchargé ko ci téléphone am gendarme yi bind ñu ne ko waa message yi ngay bind nit ne ko wutal ma jigéen boo xam ne taay fin la moo may daanal pour lan la mu ne dama bindoon sama xarit bi rek di ko ruube mais nag xam ngeen ne loolu du ko ci génne parce que jigéen ana nga gisee ay lesbienne ci internet bi nga télécharge ko bàyyi ko ci sa téléphone la plupart jigéen sax day gis ay vidéo porno góor ak jigéen mu bàyyi ko ci téléphone am di ci bàyyi boppam ba nërmelu wala góor sax gis vidéo porno bàyyi ko ci téléphone am di ci nërmelu mais jigéen gis vidéo jigéen ak jigéen nga télécharge ko bàyyi ko sa téléphone kon loolu mooy jigéen ak jigéen bi yow dala ñor deetawaay ñu gis ay message nga yónnee ko nit ne ko wutal ma bu jigéen bu taay fiin léegi nag loolu lañ koy toppee pour le moment gendarmerie nag jébbal na ko procureur tribunal hors classe bu Dakar léegi nag ñu ngi xool fan la wànnante bu njëkki gëtëm
mais bu leen fàtte ni que trafic drogue bi c'est international te booboo gën a métti xam nga buñ la jàppee Sénégal rek drogue sa biir kër ak yooyu nga koy toox dañ koy tere mais buñ la si jàppee nga lëkkaloog ay nit yu nekk bitim réew di ñëw loolu mooy international te loolu mën nga si tëdd 15 ans wala 20 ans de prison parce que loolu moom dañ ko c'est puni par la loi donc yéen ñi naan kan la juutu leen ma wax leen juutu leen yéen ñi naan c'est kii ak kan la tourné leen jox leen ma seen taati comme yéen seen nopp yi baaxul juutu leen ngir yàlla juutu leen ubbi ngeen seen taati juutu ngeen sànq ba léegi maa ngi wax micro bee ngi fort ngeen am seen nopp ngeen naan c'est kii léegi juutu leen ma jàpp leen si waaw juutu ngeen baax na ma wax doomu maam Matar Gueye bu jigéen la gendarmerie teg loxo moom ak faram ak ñaari ñag ñuy ñeent nit lan lañ leen jàppee pour le moment mbirub dorog fekk nañ ci doomu maam Matar Gueye bu jigéen bi dorog ñu def la tout ba jàpp ko foo jëlee dorog bi mu cëppeel faram cëppeel ñagi ñu jàpp leen ñoom ñeent ñoo ku si nekk ñu fekk ak dorog mais xam nga buñ la jàppee souvent dañuy xool seen téléphone yi xool loo jokkoo kiw loo wax ak kiw mais ba ñu xoolee si téléphone doomu maam Matar Gueye bi dañ fa fekk ay vidéo porno jigéen ak jigéen maanaam mbirub lesbienne mais bañ fa fekkee vidéo porno yi gisaale nañu ay message muy bind message benn nit di ko naan dama bëgg nga wutal ma benn jigéen bu mel ni mais taille fine laa bëgg léegi loolu nag mooy dañ koy toppee mbirub dorog association de malfaiteurs ak mbirub acte contre nature xibaar boobu wàcc si loolu lañ doon waxtaane léegi juutu ngeen ma dégg ngeen waa kay parce que gis naa ni kenn newatul seeki jox ngeen ma waa kay comme seen nopp yi si taati la nekk la plupart merci beaucoup kontaan naa si. Tim Boss Media nga xamante ne image yi bu rafetee rek moom la. Tim Boss Media nga xamante ne image yi bu rafetee rek moom la. Tim Boss Media nga xamante ne image yi bu rafetee rek moom la. Tim Boss Media nga xamante ne image yi bu rafetee rek moom la.